asalaamaaleykum wa rahmatullah bokki kippaangoog daara yi Serigne Moussa Ka noo ngi leen di nuyu di am mbégte ci dellusiwaat ci daara ji di jaajëfal bokk yépp rawatina waroom xam-xam yi fiy joxe bind saa yu ne ak bokk yi leen di jàppale ci lootaabe gi di wax ne bis bi mat naa bàyyi xel lool ndax bis la bu rëy bu màgg li ko waral mooy ki ñu ciy fàttaliku mooy ku rëy ku màgg ku bokk ak sëriñ bi ñaari wayjur bokk ak sëriñ bi ndey ak baay beneen cër bi it wëlbatiku di kilifaam di magam ci zaahir yaar yooyu rekk doy na sëkk ci fonk bis bi ngir kookii ndax fonk ko fonk sëriñ bi la sëriñ bi mbiram dalewut fii ku ñu waajal la mbiram lu ñu waajal la fa muy tànn ba di fa feeñe ak ka muy tànn bay bokk ak moom wenn wayjur loola du lu woyof kon sëriñ Mamar Borom Saam cër bu rëy wàccuwaay bu mag la am ci yoonu murit waaye ñu mën a jànge ci moom ci bis bi lu jafe lool ci jamono bu ne rawatina ci jamono ji te am solo bari na yu ñu mën a wax ci moom ci ni mu fonke woon jaamu yàlla ak yam daan toggoo ci nawaafil ak alxuraan jam daan def ak yooyu yëpp cër yam ci am waaye am na wet goo xam ne kenn du ko ca fekk mooy nangu dogalub yàlla ndax ni mu def sëriñ bi àdduna jàmbaar ju ne nitu yàlla ku ne day am wet gum gën a fese donte la am na yeneen wet boroom Daarul Muxti bu la neexee mën nga ne ndénkaane lu ñoŋ dénk nit dara mu ñoŋal ndénkaane la ba nga dellu si wet googu ku ca wet la waaye Borom Saam nangu dogalu bu yàlla ak woyof bokk ak nit ndey ak baay nga mag ko ci zaahir nga wëlbatiku jël mageel ga jaay ko jënde ko ak taalibe nit li muy jaay dañuy xool qualité bi dayo bi gànjar gi ak tolluwaay bi nan la gànjaroo moom li muy jaay dafa yombut dafa jafe dafa rëy mooy bokk ak sëriñ bi ndey ak baay waaye nag mag ko ci zaahir loolu faat na nga jël loolu ni mu rëyee mënoon koo ndamoo mënoon koo gis mënoon koo léppe nga jël ko jaay ko jënde ko ak taalibe topp sa rakk nag mooy li gën a jafe ci àdduna kon Borom Saam li ñëpp war a mën a jànge ci moom mooy nangu dogal bu yàlla xam nga kuy nangul sa rakk sa mag du ma ta wax te li ëpp ci jamono jii nu toll waxuma nangul sa rakk sax waaye ñu baree bari ña leen mag leen ci at raw leen fuuf ci njàng gën leen a jub nañ leen war a nangule sax nangulee wuñu leen loona kon jàng ak nangub dogal ñëpp ko war a jàng tey ci bis bi ci Borom Saam kon jàpp naa ne li mu jaay marchandise mi qualité bi première choix la iraadatu ga bu nu watu ga sëriñ Falilu jaayoon jënd kook iraadatu Borom Saam mi def na ko moom itam ci sëriñ bi boole ko mag gi dolli ci yaari cër kilifteef gi moom yaar la jaay loolu nag du gan ci diine Abbas defoon na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax buñ ko masaan laaj yaag moom ku mag danaan maa ko njëkk ñëw de maa ko njëkk juddu waaye mooma mag moo tax buñ ne
mooy magi sëriñ bi ci saahir ñi nga xam ne dégguñu xamuñu naan ak ci baatin mooy magam ci saahir ak ci baatin loolu ñi ñorut ñoo koy wax waxin la rek. sëriñ Mamar Jaaray magam ci zaahir loolu Abbas doon wax moom la borom saam doon wane foofu yaag moom ku mag mu ne maa ko njëkk ñëw waaye mooma mag loolu mooy kon mag ci zaahir ak mag ci baatin maanaam mag ci at ci zaahir ak mag ci baatin ndax magante gi tàmbalewut fii ca démb la ca lësal loolu sax lu xóot lay doon waaye li ci ëpp solo rek déggin wu simple la loolu waaye dañu mën a gën a mën a jànge ci moom daal mooy woyof ak nangub dogal te loolu la réew mi manqué loolu la diina ji manqué loolu ndaw ñi manqué kon bis bi tey loolu mooy bind biñ ci war a njëkk jànge la ci toppit mooy di sàkku ci mbokk yépp ñu defal ko ay dog ay ñaan di ko dale ci alxuraanul karim lu waay man ku man benn kaamil yaar yet baax na ku ko mënut suratu yaasin loo ca man ci lim la ko dale ci benn ba ñett ba ñeent fukk ak benn loo ci def addiyal ko borom saam la ci topp ayatul kursi yu loo ci man la ko dale ci ñett ba ca 313 ba ci lim boo man nga def ko ba ca 114 sa tolloog saari alxuraan yi niki noonu xasaay di Sëriñ Tuubaa yi lu ci waay man la ko dale ci sakuru rafion xasida gu am solo la gu mat a jàng lu ci waay man ñetti yoon jàngal ko borom saam ba ngay jël as-Sindiidi tuxfatul mutadarriin jaalibatul maraaxib mafatixul bisri nuuru daarini ak yeneen xasaay di yoman ci xasaay di sëriñ bi niki noonu salaatu ala nabi lu ca waay man mu def ko addiyal ko borom saam jàpp naa ne it boo ko defee ba noppi nga jël yool bi ne borom saam lii maa ngi koy jàngal borom saam addiyaalal ko ko Sëriñ Tuubaa maanaam da nga koy jàngal borom saam joxal ko ko Sëriñ Tuubaa addiya jàpp naa ne yool bu rëy lay doon te dana ko fekk fa mu nekk te dana ko yëg bu baax a baax a baax ndax diggam ak sëriñ bi de am na ak bëgg ak fonkeel ak daal loo xam ne mënee su ko wax te nangu googu mu nangu lii rek doon ci sëkk ci misaal kon lu ci waaye def lu ko waaye defal bu ko jëlee joxal ko Sëriñ Tuubaa addiya jàpp naa ne dana ci bég sëriñ bi dana ci bég waaye soxna su tedd sa maam Mariama dana ci bég jàpp naa ne sax kuy jàng nga boole waale ci soxna si ñaanal la ko ci dana ci am solo noo ngi nuyu bokk yëpp di ko sàkku ci mboolem ñi ne ci kippaangoog daara Serigne Moussa Ka ñu def ko ak fu waay mën a nekk te dégg ko te man ko def mu def ko jërë ngeen jëf